مثل ملان على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهذا لي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم سدد لساني نوير جناني شفي أماني وزيد برائي ñoo ngi santaat yàlla bu baax subhaanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bu baax a baax di ñaanal Cheikh Muntaxa Mbàkke Bachir mu yàgg fi lool te wér te suñ borom def kéemaan gudd fan ci moom ni ko sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim di ñaanal rek nañ ci toftal suñu ñaan ñu nit di tijaare di ziyaare walla sëñ Moustapha Jaxate moom Xaadimul Xaadim di ko ñaanal ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak xéewal yu bari lool te yaatu te ànd ak dal ba lim na ma liggéey Sëriñ Tuubaa mu defe ko lu kawe njortam te ñu ànd ko moom barke Cheikhul Xaadim di bëggee ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp waa daari Saxum Tuubaa ñëpp rek ak ñuy topp site bi di ko safoo bu baax a baax te lépp génnul njàngalem Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax tey nag ñu dikk rek ci kàddu yoo xam ni mel na ni mi ngi jóg di dal ci yoonu murit te ku mel ni ku ñuy wax professeur di ko tudde professeur Cheikh Omar Diagne yëkkati ko fan yi nga xam ni tarixatu tijaan yi ak xaadiriya ak muridiya yépp ngi ci biir waaw waaye nag ginnaaw loolu dafa laalaale yoonu murit te lu laal yoonu murit laal ñu fas yéene ci yëkkati ay kàddu rek nga xam ni kàddu yu mu yëkkati kàddu yu juunoo la kàddu yu safaanoo la te ñu bëgg koo laabire rek bëgg koo yee ndax dafa mel ni moom nelaw yu rëy ci la nekk waaw nelaw yu rëy rëy ci la nekk ndax bu waxee ni tariixa yi Sénégal dafa mel ni dañoo nekk en déclin maanaam dañoo jëm ci di wàcc ci suuf ba jëm ci fay loolu moom wax ji juunu la te du dëgg te méngoowut ak li jamono wone waaw te yoonu murit moom bi nga xam ni moom laa gën a ci laa nekk man te mën cee wax ci laay waxee lu bari bu gëstu woon tuuti ña doon wax ni yoonu murit daal tàkk-tàkkal mboob la waaw boobu ba léegi na xoolaat yoonu murit nu mel waaw léegi li ma ci bëgg a wax njëkk a wax rek mooy tarixa yi muy wax te li ma ci yéem te jaaxal ma ci mooy moom ci tarixa tijaan yi la bokk ci waa kër Baay Ñas la bokk bu mu nee taxaw nag mel ni dafa nekk en phase ak docteur Ahmed Lo ci li muy wax ba noppi teg ca ne moom tarixa yi da business bi doxul mel ni mbirum business la wala mbirum àdduna la te fekk jéggi na foofu mbir mi mbirum jaayante la waaw ñu woote tarixa yépp boo xoolee jaayante ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy woo saxaaba yi ñuy jaayante boobu nekk nañ jullit ba noppi waaye kon jaayante ñun ñu tuddi ko jébbulu am na leneen lu ci la xol am na leneen lu nekk ci biir waaw loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi xanaa xamoo suñu borom moom li ko lëkkaleeg jaamam bi mu binde ay digle ak ay tere la topp ndigal bàyyi tere képp li la yàlla digal nga nekk ci lim la tere nga bàyyi ko léegi tarixa yi moom yoonu yàlla la ku ci nekk yoon ba nga jàpp ni rek dana la yóbbu ci yàlla te dara lu yàlla bañ nekku ci dara lu yonent bi bañ nekku ci yoon booba ngay jaar boo ci nekk nag fonk ko sellal ko mu yóbbu la ci yàlla ñi ko woote itam bu ñu xoolee Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani nga xam ni tarixaam moo fi njëkk ba ci Cheikh Ahmad Tijaani ba ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñu woote yoonam bi te ku ci bokk ñu lay woowe murit bi nga xam ni dafa ëmb yi yépp boo koy seet waaw ndax munoo nekk murit te nekkoo jullit te ñii jiitu Sëriñ Tuubaa ñëpp Sëriñ Tuubaa ku ci nekk dafa jël sa werde ba am ci sa ngërëm yow ba noppi nag yonent bi joxal ko boppam moom it nga xam ni mu amal ci mbiru boppam kon ñii ko woote ñëpp ay nitu yàlla lañ xaw nañoo dee ci jaamu yàlla nekku duñu ay jaayil nekkuñu ñoo xam ne dañoo réer wala ñuy làmbatu
am nay jagle suñu borom waaye nangoo jaamu suñu borom topp tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñi ko woote ñëpp tarixa yi ñi ko woote ñëpp mosoo cee dégg koo xam ne dangaa ŋàññi ku nekkul ci ñoom maanaam ku ñëwul bokk ci ñoom mosoo dégg ñun ñu ŋàññi la ne la nekkoo ci lu bon waaw ñeneen ñi kay ñooy ŋàññi ñi si tarixa yi naan nekkoo leen ci lu baax loolu lu ñu war a mat a lu war a mat a seet la bu dee Serigne Touba mi nga xam ne nag Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fi lañ bokk te sañ cee waxee moom li mu wax dafa wër di yëpp boo ci topp muy wër di Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wër di Cheikh Ahmad Tidiane boo ci jël rek dana la yóbbu wommat ba yóbbu la ci yàlla wala yu mel ni ñoom boo ci jël rek dina la yóbbu wommat la ba ci yàlla suñu borom te loolu la nit di wër maanaam loo xam ni boo ci toppee dina la yóbbu ci yàlla subhaanahu wa taala mi la bind loolu nit ñi di wër ko xam li xew loolu ngay wër Sëriñ Tubaa teg ci ne itam ndax bu waxoon loolu yam ci day mel ni rek ci ñi ci tarixa yi rek ñooy ay julli waaye daf ne képp koo xam ne gémmiñam mi ngi génne laa ilaha illallah bu leen ko noonu waa xoolal lii njaboote ñëpp léegi ku mën a woote lii lu sell nii lu yaatoo nii lu njabootee nii ñëpp te lii yëpp booy xool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jànge ndax yonent bi moo ñu jàngal ne jullit mooy mbokkam te Sëriñ Tuubaa ci téereem ñi wax leen ni ab jullit day bu mu noonoo mbokk jullitam même bu fekkee donte yéefar bi da koo dikk alal wala di ko mel ni lu koy corrompre wala daan ànd ak mbokk jullitam yàlla buur bi tell bi digal ñu itam waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu waaw xam nga buum gi ñu war a mooy jàpp ci mooy ci bu dëgër te buñ tàqali ko maanaam mën nañ cee mooy ku ne jaar fi waaye déedéet mooy bi dafa nekk en ordre maanaam dañ cee war a mooy ku nekk jàpp gën a yéene sa borom mu gën a sa morom lu baax te bañ a tàqali ko nag waaye wax yu mel nii mooy tàqali jullit yi te ñiy woote tarixe mosoo ci dégg kenn ku wax lu mel ni bu dee Sëriñ Tubaa nag ci alxuraan ak sunna rek la nekkoon ba yàlla xamal ko nag lu nëbbu loo xam ni feeñul te loolu xel nangu na ko léeg-léeg nit ki tëdd di nelaw rek gént loo xam ni da koy jaaxal waaye bu doxee ay fan daa di gis lim géntoon kon yàlla dafa bind te yamalewut ne ko sëñ Sàmbay doon waxee rek weddi mbir moom ne lii moom amul mooy man xam naa lépp te li ma xam lépp xool naa ko ci nekku ci kon nag weddi naa ko te nit ko xam lépp am yàlla suñ borom rek moo xam lépp kon Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne dafa jaamu yàlla ba yàlla suñ borom am lum ko cërale ci boppam mu nekk xaadim rasul dafa digal murit yépp ne leen na ngeen liggéey na ngeen jaamu yàlla te liggéey bu baax waaw na ngeen jaamu yàlla te liggéey te nangoo liggéey bu baax a baax ne leen xam ngeen li tax nangoo liggéey bi ma yokk ci bu baax mooy liggéey mooy tax nga mën a aar sa jaamu yàlla ndax tey nit ki bu njàkkee dépense mën naa am na mu war a jaamu yàlla du ko jaamu yàlla te keneen ku ñëw di la jox dépense bu la mënalee bu yàggee mu sañal la te bu la sañalee dina la utal waxtu wooy jaamu yàlla wala noo koy defee te du méngoo ak lii la yàlla digal kon nit ki xoola ci àdduna rek nit ki boo mënee sa bopp am sa dépense di liggéey bu baax a baax soxla boo am faj ko sa xel dina mën a dal ba nga mën a jaamu yàlla bu naafile waxuma la jaamu yàlla yi nga war a may ay naafile sax danga ko ciy yokk waaw lii nag Sëriñ Tubaa waxu ko rek dem bu dee jaamu yàlla yi jëlal julli Sëriñ Tubaa barab bu sell rek da koy xool bu fa kenn musta julli lam fay njëkk a def mooy lal si jaadam ne barab bi yàlla mi ko bind mu rafete nii kenn musu fee jaamu yàlla yelloo na jaamu yàlla dina fi julli ñaari rakk moo tax foo romb ñu ne sëriñ bi julli woon na fee jaaroon na fii julli na fii ba julli ci géej gi Gabon fa mu nekkoon ak soldat yi julli seen biir mu jaral ko ba dem uti ñetti bantam diri ko ba mu ñëw defar ci jàkkam
jëmmal jàkka mi nga xam ni yàlla du néegu yàlla la. liggéey bu baax liggéey bi itam ku ne gis na ko ñi nekkoon ak Serigne Touba niñ nangoo woon a liggéey ba fi mu toll nii yoonu murit xoolal niñ nangoo liggéey waaw jaamu yàlla kooku ci ndigalu yi suñ borom sax la ko teg wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni kon nit ki dafa war a xam ni moom li ko fi indi mooy jaamu yàlla waaw kon ki nga topp yoonam bu la ci woowee xamal ni mi ngi lay woo ci lu yàlla bëgg waaw nangoo nekk jaam waaw maanaam jaam googu nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko ne ndax dangaa bëgg nekk yonent boo xam ni maanaam dangay màgg am ay xéewal ak yépp wala dangaa bëgg a nekk yonent boo xam ni jaamu yàlla ngay doon mu ne choisir naa nekk jom wàcce sama bopp nekk jaamu yàlla képp ndeke foofu la secret bi nekk waaye ndax jaamu yàlla da ngay wax ni rek nangu naa nekk jaamu yàlla rek wax ko bàyyi doo ko jëfe maanaam say acte suba ba ngoon doo nekk ci loo xam ne mooy wane ni yow nangu ngaa nekk jaamu yàlla te yaa ngi koy jëfe nañ ko seetaat bu baax. liggéey bu baax itam sëriñ bi da ko jële doon na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni mooy liggéey katam mooy xaadimam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne xam ne ni sàmm na commerce na nangoo liggéey ndax àdduna maanaam am koom amul secret fi mu toll nii muy yéefar beeg muy jullit bi ñëpp ku nangoo liggéey rek suñ borom suturaal la ndax fii ci àdduna arrahman la kon Sëriñ Tuubaa boo xoolee kër njaaram gi ñu daan tëgg ña nga fa ñi daan defal jaafire yi wude yi ñi daan defar gaal yi ñi daan defar lal yi waaw ñi ko daan ñawal nga xam ne sëriñ bi fonk jaamu yàlla ba waxtu wu nekk mu jullee ko mbu mu yees loolu nañ war ci histoire ba xam fan la kon Sëriñ Tuubaa teel naa waajal ay ñoñam ci jàng métier ci nangoo liggéey waaw boole kook jaamu yàlla koo xam day mat sëkk nag cheikh yi nga xam ni ñoom la defar ñu mat sëkk mu tas leen ci réew mi ñu dem di toj àll yi fu dara nekkut ñu dem toj fa def fa ay daara di fa bay di dunde di fa jaamu yàlla di fa taalu suñ borom di fa jàngale alxuraan karim di dellu si di joxe ay addiya yu sell addiya yooyu fan la jëmaat ci daaray alxuraanul karim yi ci jumaa yi di ko tabax ci dimbale jaamu yàlla yi ci suturaal sa bopp ba mën a jaamu yàlla te lislaam boo ci génnee alxuraan ak jàkkee ak jumaa yi ak liggéey lan moo ciy des lan mooy def ci lislaam kon ndax kon da ngay toog rek ne yàlla mooy indi loolu yëpp mu jàpp sa ñàmbur doo jóg sabablu ko déedéet boo xoolee lu mel ni jumaay njaareem nga xam ne Sëriñ Tuubaa bi mu fiy nekk ci kanamam lañ ko defare ca jamono yooyu bi ñu ko defaree ba amul fenn foo xam ne jumaay njaareem ni mu meloon benn jumaa bu mel ni moom ci réew mi amul ñu ne déetawaay bi fi sëñ bi joxe ndigalul jumaay Tuubaa bi fi jógee sëñ Muudu Mustafaa taxawu ko ñu jële raay bi njaareem ba Tuubaa waa xoolal fii Sëriñ Tuubaa bu fekkoon ay ñooñum waajalu leen ci nangoo liggéey ngir yàlla képp tax naa nangoo sonn ci yoonu yàlla te yàlla képp tax bu fekkoon waajalu ay ñoom ndax raay bi dinañ ko mën a jële njaareem ba Tuubaa ak gàllankoor yi ci amoon yépp bi loolu amee ba raay bi ñëw bañ tàmbali jumaa ji ba sëñ Muudu Mustafaa tàmbali sëñ Fàllu eggale sëñ Fàllu te ñoom ñaar ñépp ku ci nekk danga kii tase naag guerre bi 39-45 ay circonstances yu méttee métti waaye teewul ñu takk seen digg laxasaayu te yàquwut seen jaamu yàlla dara waaw boo ñëwee ci dëkk bii di Touba lu mel ni daaray kaamil bi ko suñu Abdou Lahad di def fan ngay dégg ci àdduna bi daaray kaamil nga xam ne boo fa duggee alxuraanul karim ak science islamique yeeg téere yëpp ci xam-xam mën nga ko fa am université bi nga xam ne tey sëñ Muntaxa moo koy eggale nga xam ne sëñ Abdou Lahad ci xalaatu sëñ Abdou Lahad da jóge woon waaw waaye li gën a am solo te nit ñi duñ ko bàyyi xel mooy sëñ Abdou Lahad tere yi mu tere woon ci dëkk bii di Touba tux meeg sàngara seeg lu mel ni musique yeeg
xeetu foo yoo xam ni lislaam daganalu ko ci biir dëkk bi. xoolal kañ la ko sëñ Abdoulaye tere woon tux ak yooyu bañ dem ba tey ba xam ni nag lii dañ ko war a jeexal ci àdduna bi nga xam ni tux mi léegi ñu koy def dañoo dem ba génn ay cigarette électronique ndax xam nga lu bon li muy def ci nit sàngara noonu tey xoolal Masaalikul Jinaan ñaata milliards ak bërëb ba nam meloon nga jël ku mel ni sëñ Saaliw Xelkom ci liggéey bi ba léegi nga jël ku mel ni sëñ Baara sëñ Alaaji Baara bi mu ñëwee yokk jumaa ji ni mu ci def sëñ Sidi Muxtaar débloqué 1 milliard jox ko gouvernement ci mbënd mi taxawu jaamu yàlla yi sëñ Muntaxa mi gis nga université bi assainissement li mu ci def dimbale doomu aadama yi ci li fi jaar yépp ci feebar bi Covid bi waaw waaye waxuma la li muy jox dépense ci doomu aadama ñoo xam ne moo leen di dundal Poroxaan gee dañ koy fàtte waaye lam fa def li gën a amati solo mooy daara Maam Jaara yi liggéey bañ fiy liggéey yooyu dañ ko war di bàyyi xel. kon dama foog ni maanaam nit bu toogee naan tarixa yi business bi daa doxul ak dañuy takk seen nit ñi sareet ak wala dañoo nekk dañ ci fay lañ jëm dañoo yëgu di xew maanaam programme yi yoonu murid di doxal ak ni ñuy li ñuy tabaxal yàlla subhanahu wa taala ci defar nit ci lislaam dañ ko dul gëstu moo tax ci nelaw yu rëy lañ nekk kon Cheikh Omar Diagne mii nga xam ni professeur lañ koy wax un professeur nag yaakaar naa ni warta wax dafa war a cultiver wu maanaam dafa war a yeewu gëstu bu baax ba fees dell waaye waroo wax lu la wóorut te tàyyal wala ñàkk jot ñaar yooyu benn da ci am boo tàyyalee doo gëstu bu baax ba noppi fu ñu la tàllale micro nga bëgg a wax di nga wax ba wax loo xam ndax tàyyal ngaa gëstu ba xam li ngay wax wala sa jot mayu la nga gëstu li ngay gëstu kon waroo cooy wax waaw te li nga xam ne bis bu nekk yaa ngi Sénégal demoo fenn nga teg ci sa bët waaye dëkk di ko weddi loolu lan la ak iñaan la kon naafeq la te nit ku rëy la booy seet waaw te ay kàddoom da nga ciy digg ak yare di ko gu mat sëkk-sëkk waaw arrogance ci moom da nga koy gis buy wax waaw loolu yëpp nag boo ko boolee di wax lu la wóorul di wax loo xam ne wóor na ne dëgg di wax loo xam ne ay gannaaw dëgg la te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day waxoon na ni luñ ko laaj mu ne jullit dina ko def waaye buñ ko laajee ndax jullit dina fen mu ne déedéet jullit di fen kon Omar Diagne mii war naa xoolaat boppam bu baax a baax tëju def autocritique ci boppam ndax maandute mi ngi ci moom ndax ragal yàlla mi ngi ci moom ndax ab yar bi gën a am solo boo xam ni boo feesee xam-xam te yarwoo du la jariñ dara ndax yooyu mi ngi ci moom waaw nanataat boppam rek kon loolu dañ ko ci doon laabiré mu dem gëstu yii ñu ko wax yépp ba noppi soog a ñëw wax nag waaw kon ñoo ngi santaat yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan suñ borom defal ñu dégg ak topp alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bi nafa ma anfani